est-ce que tamit bu dee sexante awra bi wa dégg neex yàlla ngay koy defal sa jëkkër ñu baal ma rek dañuy jàngale te dañoo bëgg mu leer nañ ma baal ci kàddu bu fekkee am na koo xam ne mi ngi koy seetaan te neexu ko est-ce que nekkul ni su ëppee mel ni ku yor sa micro central di ci wax ayca bu bëri est-ce que loolu du ko yóbbu ci impuissance sexuelle bu fekkee dafa bëri dafa ëpp tamit. fa tabaarakallaahu man Serigne Jibril Niang dañuy ñaan fa tabaarakallaahu ay doomi daara lañu waaye man spécialiste laa ci wàllu faiblesse sexuelle gis nga sex sa awra borom kër su bëree tout abus est dangereux. ok amul dara du ñu war a sax. xataa sëy gu bëri sax baaxul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni sëy leen ni weñ dee ni weñ. weñ boo gisee mënta gudd fan li muy sëy moo tax waaye dañoo bëgg ngay différencier waxtu yi. tey boo sëyee ci ses suba nga sëy 8 heures boo yeewoo ci lan ginnaaw suba fa tabaarakallaahu nga sëy 4 heures du matin maanaam di xool heure yi. di xool heure yi waxuma ngay sëy chaque waxtu wala ngay sëy tous les jours déedéet da nga koy différencier maanaam waxtu yi fa tabaarakallaahu ngay dàkk sees baax na ci couple bëccëg bi waaw du jabar guddi rek fa tabaarakallaahu nga ci war a dem couple dañoo war a sees tëb guddi gi ni tey fa tabaarakallaahu nag li ma nam moom comme que tey weekend la surtout weekend gi fa tabaarakallaahu da ngay leb àjjuma démb bi leb jeudi ni samedi li ma bëgg samedi ci 17h laa koy def wala samedi ci 16h. waaw mais est-ce que tamit ñun suñu kër yi dafay nekk ay kër famille boo duggee sieste tamit waa ji jàpp la ca poñ ñun jigéen ñi dañoo mën yuux. léegi Rama yow jéeg bi nga xamante ni nii foofu laa bëgg ñu insister dafa salte ba jéggi day ba pare bëgg góor xam nga loolu décortiquer loo ma ko jéeg bi salte ba pare bëgg góor bëgg fu mu toll jëkkëram di ko tëdde te nga salte yow ba sa jëkkër bu duggee ci néeg bi bu la gisee rek day découragé waaw yaakaaram tas ba pare yow nag nga ñeme ko góor ki bëgg ko foo toll di ko song ak di ko xott say pokotaan tilim na sa gémmiñ am na odeur xeeñ nga ci sa bopp ba pare sa kërug suuf gi doo ko wat nga bàyyi ko mu ne lëy ba pare doo ko raxas Rama subaana ma li nit ñi di gis sax dafa war a set waaye lu kenn gisul mu nekk fu sori waaye Rama loolu boo ko raxasul lu muy mel ba pare bëgg ci saa su nekk rek yéen ñaar ngeen ci ne daba jigéen dafa bari ruq gis nga jigéen dafa bari ruq gis nga bain intime yi jéeg bu ko mënta am nga ut saabu ordinaire chaque jour ma décortiquer leen li nga xamante ni si moom la ñuy raxasoo xanaa xamoon ne bisaab bu xonk bi dañ koy raxasoo wallaay ak bu weex waaw te amul benn effet secondaire bisaab bu xonk bi sax a gën bisaab bu xonk bi gi nga boo ko jëlee xooj ko ci sa bouteille segg ko ba mu set ba raxasu ci ba laaw tarkal la lépp lay dindi yaa ngi dégg waaw ba pare daf lay tëj kii bi xorom polle bi waaw jigéen ñi dañ koy raxasoo nepp dañ koy raxasoo mais doo ko jël xooj ko noonu da nga koy jël ndox bu tàng def ci bàyyi ko ba mu sedd nga jël morso segg ko ba mu set wecc raxasu ci ñaari fan nag du ko am parce que bu ko amee après nepp bi dafay am odeur waaye Rama nga raxasu ci ba set wecc wat sa karawi suuf ba mu set nga sànni ca xaj gis nga karawi suuf kenn utatu déedéet li ma gën a bañ gën koo bañ daba mooy jeeg boo xam ne da ngay toog jóg sa taatu sa tooñ waaw man ci jëkkër jàmbur yi rek laay dox réew mi nekk ci jëkkër jàmbur yi bari nañ waaye bàyyi ma leen man célibataire nag amul ma wax ak ñoom takk yi dafay le mariage c'est une institution c'est pas une question de bëggante bëgg naa la bëgg nga ma rek ma takk la c'est beaucoup plus compliqué que ça mariage donc c'est un peu limité que ñuy wax ne diw takk na diw takk na diw c'est plus pour moi en tout cas après nit ñi nañ ko xamee nañ koy dundee mais moi le mariage va au-delà c'est autre chose ça a rien à voir ak bëggante ndax nit bëgg na nit fukki at te sëyuñu nit takk na nit fukki at te bëggante mbëggeel amu fa nit ñaa ngi bëggante ci réew mi te takk amul man maa ngi nobante ci réew mi te takk amul maa ngi nobante ngéwal daal maa ngi nobante ngay bëggante ni marié man ci jëkkër jàmbur rek laay dox jëkkër jàmbur ca lan déglu ma on va clarifier la situation réew mi ñu nekk ci jëkkër jàmbur yi bari nañ bàyyi may leen ma jëluma jëkkër jàmbur pour ay wujje dugguma si loolu nañu la si réew mi dugguma si wujjantewu maa kenn si réew mi on sait maa ngi nii mën nga yaakaar waaw sur un malentendu non sur un malentendu ça peut arriver sur un malentendu ça peut arriver mu wujje ak nit mais je crois pas parce que mën naa doxaan jëkkër jàmbur temporairement waaye fas yéene bi mu say jëkkër jàmbur mais après ma ne la sur un malentendu ça peut arriver sur un malentendu ça veut dire que la probabilité elle est très faible ouais, voilà waaw mais ça veut pas dire que tu peux pas avoir une relation amoureuse avec un homme marié
fait la polygamie déséquilibre les familles et puis c'est une injustice à l'endroit des femmes man je léegi ñu ngàbbati ma ci réew mi mais c'est ce en quoi je crois parce que sama benn xarit ñu ngi koy rappelé keroog mu ne ma le prophète a vécu 25 ans avec Khadija en monogamie ñoom ñaar kese donc polygamie bi c'est venu bien après donc ce n'est pas une règle dans la religion. ndax di nga sëy nit bëgg ko nga dem ba jëpp c'est pas que ki ne laam dañ naan ki ne laam mu musul tas wala musul def nangam déedéet dama am un bon mari il tout ça correct respectable su amee loo xam ne def naa ko ci nit ci kanam mbooloo sax wala dara du ma corriger de dafay bàyyi ba nu toog ba guddi ba may nelaw mu yéena ma def nga lii def nga lii def nga lii bëgguma ko lii bëgguma ko lii bëgguma ko taw leen sa en plein soleil sa ma ko daan bi lay baal ma wala man ko ubbi sama saak rek lu fi nekk rek jëlal te nga sarax ma bàyyi ma nelaw dootoo ko gis dootuma ko defaat nekk na nit koo xam ne daal vraiment comme nga gisee xale yi ni ñuy sëy nii suñu doom yi suñu doom tam kaatewuñu insolent wala sa jabar mën a tontu yu kii loolu yëpp baaxul ci sëy waaw dafay yàq dafay ternir mbëggeel waaw ndax di nga sëy nit bëgg ko nga dem ba jëppi ko même di nga ko bëgg mais da nga koy jëppi ba dootu leen mën a nekk daal. léegi Rama yow jeeg bi nga xamante ni nii foofu laa bëgg ñu insisté dafa salte ba jéggi day ba pare bëgg góor xam nga loolu décortiquer loolu moo ko jeeg bi salte ba pare bëgg góor bëgg fu mu tollu jëkkëram di ko tëdde te nga salte yow ba sa jëkkër bu duggee ci néeg bi bu la gisee rek day découragé waaw yaakaaram tas ba pare yow nag nga ñëme ko góor ki bëgg ko foo toll di ko song ak di ko kott say pokotaan tilim na sa gémmiñ am na odeur xëy nga ci sa bopp ba pare sa kërug suuf gi doo ko wat nga bàyyi ko mu ne lëy ba pare doo ko raxas Rama subaana ma li nit ñi di gis sax dafa war a set waaye lu kenn gisul mu nekk fu sori waa Rama loolu boo ko raxasul nu muy mel ba pare bëgg ci saa su nekk rek yéen ñaar ngeen fii ne Daba jigéen dafa bari ruq gis nga jigéen dafa bari ruq gis nga bain intime yi jeeg bu ko mënta am nga ut saabu ordinaire chaque jour ma décortiquer leen li nga xamante ni si moom la ñuy raxasoo xanaa xamoon ne bisaab bu xonk bi dañ koy raxasoo wallaay ak bu weex waaw te amul benn effet secondaire bisaab bu xonk bi sax ak gën bisaab bu xonk bi gi nga boo ko jëlee xooj ko ci sa bouteille segg ko ba mu set ba raxasu ci ba laaw tarkal la lépp lay dindi yaa ngi dégg waaw ba pare daf lay tëj kii bi xorom polle bi waaw jigéen ñi dañ koy raxasoo nepp dañ koy raxasoo mais doo ko jël xooj ko noonu da nga koy jël ndox bu tàng def ci bàyyi ko ba mu sedd nga jël morso segg ko ba mu set wecc raxasu ci ñaari fan nag bu ko am parce que bu ko amee après nepp bi dafay am odeur waaye Rama nga raxasu ci ba set wecc wat sa karawi suuf ba mu set wecc gis nga karawi suuf kenn utatu ko déedéet li ma gën a bañ gën koo bañ Daba mooy jeeg boo xam ne da ngay toog jóg sa taatu sa tooy waa jeeg bu setul jarul nga naan jeeg nga doo jeeg da ngay jeegantu non ma ni la gémmiñ dafa jege bakkan te ñoom ñaar ñëppay joxe waaw gémmiñ dafa jege bakkan lool boo bëggee ñu ñëw ci sa këri nopp wala léeg-léeg ñu coppal sa ween tarkal la nañ ma baal ci kàddu yii danga koo war di raxas di ko déodorant am na jéeg joo xam ne bu ñu solee yëre bu weex tam sikin ba ñuy takk dafay tache da leen day taachal yëre bu weex bi ndax ko defee ñu naan parfum bi la du parfum bi sikin ba nga fóotut la mu tilim bàyyi sëy bëñ am na jéeg joo xam duñu soccu doma daa ne ci maa fay ne ci su luxu ne ci suppu kànja ne ci ngoon jot nga jënd akara jënd mburoog toro wala sax nga jënd ngalax wala dege lekk lépp bàyyi ko ci sa génn bu guddi jotee nga bëgg a foon sa jëkkër day bañ